xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Ado Mbacké ñu gën koo xam ci turu Amir Ado ginnaaw bañ ko tegee loxo ci réewu Sénégal jëmale ko ci coowal escroquerie bi nga xam ne da doon utiliser turu premier ministre bii di Ousmane Sonko ngir daal di nax ay nit kookee ay mbiram am na lu ci daal di bees. coow loolee nu mu demee woon moom mooy que ne kii di Ado Mbacké ñu gën koo xam ci Amir Ado daa dem daal di fekk benn dame d'affaires bi uyoo ci turu Mame Diarra Tall daal di koy gëmloo que ne moom xaritu président Ousmane Sonko la te bépp privilège ak lépp lu mu bëgg a am ci réewu Sénégal kookee di Ousmane Sonko daka koy amalal ba noppi daal di fexe ba daal di nax daam boobee daal di yóbbu si moom lu tollook 100 millions de francs CFA. ginnaaw loolee nag la daam boobee di Mame Diarra Tall porté woon plainte kookee di Amir Ado ñu daal di koy jàpp daal di koy tëj ci kaso bi waaye tamit kookee di Amir Ado ginnaaw bañ ko tëjee ci kaso bi kii di Pierre Atepa Goudiaby di akub architecte bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal kookee tamit dafa porté woon plainte jëmale ko ci jëmm kookee di Amir Ado ndax ne kookee di Amir Ado ci moment boobee ñu koy jàpp daa nekkoon di ko jéem a escroquer ndax ne kookee di Amir Ado dafa dem daal di gis Matar Diop bu Subatel te ko homme d'affaires bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ba daal di fexe kookee di Matar Diop bu Subatel daal di leen di boole ñoom ñett te ne ginnaaw ba leen kookee di Matar Gueye boole ne Amir Ado da leen a gëmloon que ne dafa am ay relation moom ak Ben Souleymane mi nga xam ne moom mooy njiitalu Arabie Saoudite ba noppi daal di leen di gëmloo que ne Ben Souleymane dafa daal di bëgg kookee di Pierre Atepa Goudiaby daal di koy amalal ay plan jëmale ko ci benn palais bu mu bëgg a daal di tabax. kii di Pierre Atepa Goudiaby nag ne ci waxtu boobee kookee di Amir Ado bëggoon leen a nax si la ko yoonu réewu Sénégal daal di jàpp te ne li ni mel moom moo sabab mu daal di koy porter plainte di ko toppalu ci liñ dippee tentative d'escroquerie bi nga xam ne moom la bëggoon a amal jëmale ko ci jëmmam. ginnaaw nag bañ tegee woon loxo kookee di Amir Ado bam daal di am lu tollook ñetti weer ci kaso bi kookee di Amir Ado daa jëloon 100 millions de francs CFA yi nga xam ne moom la escroqué woon daam boobee di uy ci Mame Diarra Tall daal di ko koy delloo ba mu dugalee caution boobee ba noppi nag waa chambre d'accusation ñoom ñoo jël ndogal daal di wax ko ne kookee di Amir Ado mun nañ ko daal di may liberté provisoire ngir mu daal di bàyyeekoo ci kaso bi daal di wéyal ay activité am waaye nag si li ni mel ginnaaw ba waa chambre d'accusation mayee akub liberté provisoire kookee di Amir Ado waa parquet général dañoo daal di jël ndogal loolee daal di dugal akub recours ngir kookee di Amir Ado bu ko kenn daal di bàyyi mu daal di génn ci kaso bi recours boobee nag waa parquet général daal di nañ koy dugal au niveau de la cour suprême te waa cour suprême le 14 mai bi ñu jëm si la ñuy daal di génn daal di joxe ndogal ndax kookee di Amir Ado dinañ ko may liberté provisoire wala ndax kookee di Amir Ado dañ koy daal di bàyyi ci kaso bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.